أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين عونك يا معين وبك نستعين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليعبد بالمصطفى خير سهم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu ca di leen ziyaara fi ñu leen daan nuyoo ci sunu seen YouTube bii ñuy tuddee Fàttali TV ci seen émission bii ñuy tuddee daxwatul xaq fi sunnati xayral xalq di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke alxalifatul am li taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér te ko ñaanal sëriñ Abdullahi yàllaay buur xalifa sëriñ Mamor Jaara di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool mbokk yi ñu fas yéene waxtaane jënn jëmm waxtaane ku tedd waxtaane kenn ci gaay yàlla yi tawa inda sikri zaliina tansiru rahma saa bu ñu waxtaanee nitu yàlla yërmande yàlla day wàcc man araaxa wàlliyan fa ka annama axya képp ku waxtaane kenn ci wàlliwu yàlla yi dafa mel ni danga koo dekkalaat andi ko ci kaw suuf muy dox ak a wax tey nag ñu tànn kenn muy jàmbaari lislaam ndax xam ngeen ne waxtu wu nekk dañuy nekk ci waajtaayu màggalu Tuuba waaye nag waxtaani dëgg màggal gi ba lañ cee dugg mooy benn fanub safar waaye nag day jaadu ñu xam ne jëmm jooju bi mu dikkee jamono lan la fi fekk ak lan la fi jële ak fan la yóbbu jamono ndax ku ne xam na ne moom jëmm jooju muy Sëriñ Tuuba bi mu dikkee dafa fekkoon jamono lëndëm bari ay pakk lool bari ay tiis lool comme ni ko Cheikh Moussa Ka waxe góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan làmb yépp gor sabar yépp caaxaan kenn amatul xasdu li waj illaahi kàng ak i fóore fardi jaanillaahi islaam di jooy ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne maay saafi kulli jiili maay xaadimu rasul fii soodaani maay ram mu xaarnu bi ani nii daani kero la buur yàlla signé jox yonente ba mu signé gaaye jiital bamba ne maay ndama dalug lislaam sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu kero bu ñëwul woon rek situation bi du réglé ku dul woon Sëriñ Tuubaa bu ñëwoon kera situation bi mënta fexe ba changé moo tax ñu ko doon jiñ mu jàddit ndax Tuubaa liman balaxa mi almi atra bi baxdal alfi dañ ne fukkeelu gàddaay gi téeméelu gàddaay gi ak fukk ak ñeent képp ku ci feeñ képp ku ko topp rek texe ñeel na la bi ñu jàngee Sëriñ Tuubaa ci la feeñ moo tax képp ku ko topp rek moom sëriñ bi texe dalay ñeel moo tax ñu ko daan jiñ mu jàddit lan mooy mu jàddit mooy sunu borom téeméeri at bu nekk day yónni kuy ñëw yeesal diine koo xam ne mooy ñëw yeesalaat diine moo tax bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ba war a dëdd wuy ji boroomam dafa jooy arangoñam wàcc ab dëndam boroomam laaj ko lu muy jooy mu ne xeetam wi lay jooy ndax bu leen xettaliwul amul keneen ku leen xettali ëllëg yowmal xiyaam dinañ mujj foo xam ne ci lu neexul sunu borom lay doon sunu borom ne ko nag man mi sàkk jamono sàkk mbindeef yi am naa kuutaay loo xam ne boo fi jógee kooku moo fi ñëw ngir taxawal diine bari nañu fi jaar waaye ku ci mel ni Sëriñ Tuubaa moom amut comme ni ko waxee illa yaxaadallahu ma lam yakun wala yakunu abadan li munkinin moom sunu borom moo ko def muy tànneefu yàlla yoo xam ne
bi mu dikkee ci jamono yonent bi moo dem ci boroomam ne ko dama bëgg Sëriñ Tuubaa nekk sama liggéeykat. raama rasulullahi min ilaahi kaw nii xadimuhu wa abdallahi. xam nga ñu bari dañuy sàkku liggéeyal yonent bi mais yonent bi nag daa dem ci yàlla ne ko damaa bëgg Sëriñ Tuubaa liggéeyal ma. mu nekk loo xam ne kon lu yéeme la yoo xam ne lu doy waar la. Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee ci jamono ñu bari dañoo jàppoon ne Sëriñ Tuubaa kat dafa ñëw xotti yoonu boppam muy tariixa waaye Sëriñ Tuubaa xottiwul tariixa lan la woote ay na muridullahi ku bëgg a dem ca yàlla daan ne lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatuhal xarra wa inni ahmadu. Man nag sëriñ bi sosuma lu bees waaw sosuma lu bees lenn loo xam ne lu bees lu ma sos la man Sëriñ Tuubaa amut waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi nekkee dafa xotti woon aw yoon jaar ci yoon woowee moom yonent bi yeneen yonent jaar fi yeneen nit yàlla jaar fi yeneen mu jaddit jaar fi ñu am loo xam ne dañ koo bàyyoon ci lislaam te mu des yàlla war koo feeñale ci man waaye nag fa yonent bi teggee tànkam man Sëriñ Tuubaa foofu laa teg sama tànk ngir fas yéene doxal sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam maa donn yonent bi alayhi salaatu salaam ci yeesalaat lim fi bawoon nasaafatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatuhu insa rabbi ubayinu. sunna si dama ko fekk mu tege ma wut ordre sewel ak saabu fóot ko ba mu weex tal ma def ci ordre sewel weer ko ba mu weex ba nga xam ne képp koo gis dana xam ne sama loxo laal na ci. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee bi mu waxee loolu daa di woote daa ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati lati adatni saraftul kulla wal xalbu xaasim. bi mu ñu wooyee ba nu ñëw ci lan la ñu woo alquran rek ci la ñu woo ak sunna waaye nag daan ne bëreet jëm ci boromam dallani allahu ala muhammadin wa xaadani muhammadin li samadi. nekk de yàlla moom boo nee bëreet jëm fa am naw yoon ndeke am na koo xam ne moom la yabal koo xam ne bala ngaa agsi ci moom faaw da ngay jaar ci moom sunu borom xamal sëriñ bi ne ko fii moom wenn yoon rek fi am ngir nga agsi ci man faaw da ngay jaar ci gën gi mbindéef. Sëriñ Tuubaa daal di retourné waat dikk di liggéeyal boroomam ba yonent bi jàpp ci loxoom yóbbu ko ci boroomam dallani allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara misil wara. léegi xam ngeen ne dem ci yàlla ga ci gën a mat sëkk gën a complet mooy yonent bi jàpp ci sa loxo yóbbu la ci yàlla. yonent bi jàpp ci loxoom yóbbu ko ci yàlla muy dembu ñaareel gi. waaye Sëriñ Tuubaa dafa bëgg yonent bi bëgg yàlla subhaanahu wa taala ba lu mu ñamati du saf ci moom dara waaye teewut mu del si rek nekkaat ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni mu ko waxee rek salaatu sitta bi maat ay sitta taati baata maati saay fukki weer ak ñaar la waaye dama koo xaaj juróom benn weer yi damay julli ci yonent bi waaye juróom benn weer yi damay tagg yonent bi ak di ko roy. kon léegi moom amatul espace wala temps boo xam ne daf koy jël ci senn saa soo xam ne daf koy bàyyi lu dul tàgg yonent bi alayhi salaatu salaam waaye dallani allahu ala allahi bila taxaruri wam di taxabala. léegi nag ñaareelu dem gi ñëw na léegi ñetteelu dem gi mooy ñëw dallani allahu ala allahi bila taxaruri wam di taxabala. léegi nag sunu borom moo ma tegtal sunu borom nee na sunu borom moo ma tegtal sunu borom ci loo xam ne du ma ci waru mukk waaye du ma ci juum mukk. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee ci xare bi ngir taxawal diine ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett di xeex ak junniy nit mbaalu ko ëpp yonent bi di ñaan boromam dugg ci xunti mi yaa xayu yaa xayum yow sunu borom kuréel bii di yéefar yi bu ñu gañee jullit yi lislaam fay. di ñaan di julli ban xamal ne ko suñu borom nangu na sa ñaan. Sëriñ Tuubaa keroog bi mu ñëwee dafa wax ne likun bikun sarmadan
wacc al masiriya sa jawfal fara lil wara misral maharay sama dem bii may dem di génn sunu borom na nga ko def muy texeeg mbindeef yépp mboolem mbindeef yi rek na nekk seenu texe ta nga nekkal ma nag sambadan ba faw nga xam ne kon moom loolee la ñaanoon boroomam subhaanahu wa taala gane àdduna nag ci diggante ñaari way juróom sëriñ Mamor Anta Sali soxna jaaratullaahi Mariama Buso nga xam ne bu nu xoolee sëriñ bi fi mu ganee àdduna muy kër sëriñ Mamor nekk fa ba mata dal jàng alquran waaye kenn mënu laa nettali ci man boog li ma xam sëriñ bi ban bis la dal jàng waaye bi mu am fukki at ak ñaar booba jël na wérdu xaadir ci way juram muy sëriñ Mamor Anta Sali te boobu fukki at ak ñaar lam te booba fekk na sëriñ bi mokkal na alquran wattu na alquran waaye bis dim daal alquran moom xëy na borom xam-xam yi ñoo ma ci gën a xarañ waaye man xaw ma ko bi nga xamante ni ji loolu am na mu gane àdduna ci soxna jaara ñëw ci sëñ Mamor di jàng nag dem na fu bari wër di jàng ak ni mu fa jaare ba dellusiwaat ci way juróom ku ne xam ne sëriñ bi mu dellusee ci way juróom dafa nekk di yeggale am njàngam ak di jàng ak jàngale la fa nekkoon ba mujj yàgg bi nga xam ne moom sëriñ bi mi ngi jàng ak di jàngale dem ba yàgg taalibe yi nga xam ne ñoo daan jàng ci sëriñ Mamor Anta Sali léegi nag jàng ci sëriñ Tuubaa gënal leen ñuy jàng ci sëriñ Mamor Anta Sali ndax sëriñ Mamor dafa nekkoon ku ñàkkoon jot ndax atte yi mu daan defal Lat Joor ak xaadi ma jaxate kalim yi mu daan àndal yu baree bari mujj yàgg sëriñ bi di jàngale ci daara ji bu mujj yàgg donga yi am cofeel ci njàngaleem sëriñ bi njàngale mu leer mi muy jàngale ak kàddu gu leer gi muy jàngale ak laabir gi mu ci àndal te sëñ Mamor dafa nekkoon nit koo xam ne dafa gaawoon am njàngale waaye nag bëgguloon ku koy laaj ak laajaat bu la joxee bind rek day daal di bëgg nga farlu ci dem jàng ko léegi nag donga yi dem ba jàng ci sëriñ bi gënal leen ñu jàng ci sëñ Mamor ñu dem ba benn jamono sëriñ Mamor gis sëriñ bi ci ak dundam moom sëriñ Mamor sëriñ bi tàmbali taalif ay téere yoo xam ne téere yu riis la sëriñ Mamor jël téere yooyu di ko jàngal ay doomam muy sëriñ Afiya ak sëriñ may fàtte tur wi ki ci des waaye ñoom ñaar la ko doon jàngal na ko ci ñenn ci ñaari doomam waaw sëriñ Ahmadou Ndumbe yaakaar naa mooy maam Seex Anta jàngal na leen ci ñoom ci téere yooyu bi nga xamante ne ji farlu sëriñ bi rek la ñuy wax ci dañuy nettali sëriñ bi moo dem ci géej gi moo tukki moo def fii moo def li waaye li ñu war a njëkk a xool mooy pas-pasu sëriñ bi mu dikkee jamono mooy taalif ay téere yoo xam ne sa waajur wi nga xam ne moo la jur dafa jël téere yooyu nga xam ne da nga daan jàng waajuram doon jàngale wesar sëriñ bi jël téere yi sëriñ bi way di ko jàngal ay doomam bàyyi wesar wam doon jàngale xoola boobu pas-pas léegi nag kooku loolu lañu war a gën a roy ci sëriñ bi ni nga xam ne doon na ko doxe ci biir kër waajuram tam wóolu woon na ko lool ba rafetlu woon xam-xamam ba daana jël ab bind boo xamante ni ji sëriñ bi jàngagu ko sëriñ Tuubaa jàngagul bind bi àggagu fa sëriñ Mamor daana jël bind bi jox ko sëriñ Tuubaa ne ko diw bu ñëwee na nga ko jàngal bind bi te sëriñ Tuubaa jàngagul bind bi loolu xam nga ne lu doy waar la man mii rek boo ma joxoon bind boo xam ne jàngaguma ko di ma xaarloo nit ñëw ma jàngal ko problème ngay indi waaye du ma ko jàngal ndax lu ma jàngul mënu ma ko jàngal kenn waaye sëriñ bi ak xarñam ak ni ko yàlla dimbale tax bind yooyu da ko daan jël di ko jàngal ki nga xam ne dafa ñëw di jël si dars waaye loolu du kéemaan ndax wal baladu tayyibun yaxruju nabaatuhu bisni rabbi wala si xabru salaa yaxruju ila nakida kippaar gi mu ganee àdduna université la woon ndax bu ñu fàttali sëriñ Mamor Anta Sali këram ñépp dañ fa daan jàng si xam-xam te li ci gënoon a doy waar mooy mbooleem xam-xam boo mosoon a bëgg di ko sàkku ci àdduna boo ñëwee kër sëñ Mamor am na fa xam nga jàngkat yi dañ daan bari ay sëriñ dañ daan dégg ñu ne demal ci sëñ Mun Njaay moo gën a dégg fiq mu jàngale fiq
moom dégg na fiq, ñu ne demal ci Cheikh Serif Dramé Bamba Kara mu jàngal la tasawuf ndax dégg na tasawuf. ñu ne la demal ci jëwrin Mohamed Samb moo dégg tafsir alquran mu jàngal la ko. su ko defee da ngay wër boo jógee fii dem fii waaye sëñ Mamor yàlla daf ko dimbuloon ci xarañteem boo fa xasee dugg rek dootoo fa génn xam-xam lépp la lay jàngal. loolu nag kéemaan la woon ba bis bi nga xamante ne ji sëriñ Mamor nekk na ak sëriñ bi ci kër gi ak sëriñ bi yim daan def topp ci ginnaaw way juróom mel ni néew bu ñuy sang noonu la sëriñ bi nekke woon ak moom topp ci ginnaaw way juróom mel ni néew bu ñuy sang musta bëgg dara waaye musta soxla dara lu dul li ko sëriñam digal muy sëriñ Mamor li mu ko tere rek loola lay bàyyi. bi way juróom génnee àdduna rek danañ ci dikk xam naa ne bii mooy sunu première jataay dañ koy barkeeloo rek incha allah ngir fas yéene jëm ci màggal gi waaye danañ ñëw ci fi ñu teg suñu baaraam noonu mooy bi muy jàngale ba waajuram génn àdduna ban jël ko jëmee ko deqale ba sëñ bi àndoon ca ak ya fa xew ak xasida yam ca bindoon lu ci mel ni xaaloolu yarkan xaaloo safion yëpp danañ ko indi incha allahu rabbi bu ñu ci jógee fas yéene dugg ci dëgg-dëgg nag li ñu tax a jóg incha allahu rabbi kon mbokk yi teg leen seen baaraam foofu yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ba yéene ji ñu am ci waxtaanee sunu sëriñ bi te gàtt ci xam-xam lool nag di dogal ngànt borom xam-xam yi ñuy diglu yépp kii wax nag da ngeen di jàpp ne rek day nam na bi di góorgóorlu waaye xam-xamam sax matewu ko lu ci mat a defar rek wala ñu mat a jubbanti rek ngeen jubbanti ko luñ ci war a dolli ngeen dolli ko ci. ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di ñaan sunu site bii di Fàttali TV ngeen abonné tey partagé te xaar émission màggal gi incha allahu rabbi ñu ngi koy waajal bu baax a baax. ndax fi ne amuñ jenn yi tëjudut fas yéene waxtaane ku tedd ki waajal màggal gi dem bernde dem ci jàmm ñëw ci jàmm kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di gërëm sunu caméraman Serigne Abdoul Hakim Allah ko yàlla defal tawféex defal ko kattan liggéey bi yëpp moom la ñun li ñuy def mooy ñëw toog rek wax bu du jógee moom mu dem fanaan ci yendu ci waaye nag ñun amuñu fay waaye yàlla am na fay Serigne Touba am nag fay kon ñu ngi lay bàyyi ak sëriñ bi yàlla na la fayal boppam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.